xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Daouda Mine di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sooke jàppante bu tar bi nga xam ne moom moo doon am biir université Cheikh Anta Diop de Dakar te mu doon jaar ci diggante takk der yi ak étudiants yu fa daal di nekk si li ni mel kii di Daouda Ngom ne coow lu amoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar moo ngi daal di bàyyeekoo ci diggante direction des bourses ak collectif des étudiants yu daal di nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne lu sabab coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal licence en master 2 ne étudiants yooyee ginnaaw bañ daan jeexal seen année bi te muy année bu am retard lool di année scolaire 2023 2024 ne année boobee nga xam ne waroon naa jeex bu yàgg ci mois d'octobre bi lay soog a daal di jeex te ne année boobee ginnaaw ba muy daal di jeex dafa tombé woon ak direction des bourses seen budget de fonctionnement bi mu jeexoon tàkk maanaam xaalis bi nga xam ne moom lañ defoon ci direction des bourses ngir ñu daal di koy fay étudiants yi ne xaalis boobee dafa jeexoon ndax dañoo àggoon ci mois d'octobre di mois bu mujj bi nga xam ne moom lañu waroon a daal di fay ay bourses jëmale ko ci étudiants yi ndax ne ci mois de novembre bi ñu génn lañ voté laat ak budget jëmale ko ci waa direction des bourses ngir ñooñee mën a tàmbalewaat di fay étudiants yi seeni bourses waaye nee nag étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal licence en master 2 ne étudiants yooyu nga xam ne inscrire wuñ sax ci année atum 2024 atum 2025 ñoo doon sàkku ci direction des bourses ñu daal di leen di fay intégralement bourse bi nga xam ne moom lañ amoon ci atum 2023 jàpp atum 2024 li ni mel nag ne moo sababoon waa direction des bourses xamaloon étudiants yooyee que ne mënuñ leen a daal di fay seen bourse ndax pour ñu daal di leen di fay seeni bourse faaw lu ko daal di jiitu ñu daal di inscrire ba noppi ndax li ni mel loi moom moo ko daal di wax ci réewu Sénégal waaye nee nag étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal licence en master 2 dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne bourse yooyee dinañ leen ko daal di fay te sax inscrire ñu ci plateforme yi ne li ni mel nag moom moo andi woon désaccord bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante waa direction des bourses ak collectif des étudiants yu daal di nekk ci biir campusu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne tamit ci manifestation yi daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar bu ñu fa nemmeekoo ay franchise universitaire maanaam ay policiers yi nga xam ne dañoo duggoon ba ci biir di daan réprimander étudiants yi moom mooy que ne waa administration bu daal di nekk foofee te ñu daal di nekk ci direction des bourses ñoo tiitaloon seen bopp bu baax jëmale ko ci ay song yi nga xam ne étudiants yi mënoon nañ ko daal di amal seen kaw ne li ni mel moom moo sababoon ñu nekkoon ci direction yooyee tiitoon lool ba sàkku woon ci force de défense et de sécurité yi ngir ñooñee daal di dugg ci biir université yi ngir daal di leen di aar ndax bu ñu fa desoon étudiants yi mën nañ leen a daal di song. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.